wala yadruka du la lor mukk surtout man meram doom aadama ma nga xam ne asayta jëfewoo ay bëgg-bëggam loo ñeel ko isa artadayta su fekkente ne yaa ngay gërëm loo mawlaaka sa borom su fekkente ne yaa ngay jëf lu lay jural ngërëmal yàlla doom aadama ma la bëgg jëf loo leneen du dëppoo wut ak ngërëmal yàlla bu la mere it du la wàññi dara wa fihlu say in jëf mbir mu man di doon nga di ko jëf xabla an yaxlama lu jiitu ngay xam maa hakama fihi la mu ca atte ca mbir ma rabbu sama yàlla mi boroom asamaaw mutlaxan lu mu man di doon te mu atte ko ca mbir ma nga di ko jëf te xamoo ko mi ma bokk na ca la nga xam ne xat haruma sunu boroom araamal na ko allah mukallafin ci mépp mukallaf bépp mukallaf sunu boroom araamal na ca moom muy jëf te xamut ca la muy jëf dara kon yow jullit xaddim na nga jiital taxalluma ak xamlu alal hibaadatin ca mbooleem xeeti jaamu yàlla yépp jëkk la xam lu ci ne ay farataam ak ay sunnaam dog koo jëf Sëriñ Tuubaa nee na wa fil kitaabi nekk na ci alxuraan yàlla mi aji màgg ji nguur ma ngay wax jaamam yi fasaloo na ngeen laaj ahla sikar ñay waroom ak jàng ñu wax leen faratay ak sunna ya ndax kat tuuba ajjana liman ñeel na ña nga xam ne hëmma ittewoo nañu bi xelmin ci jàng xam-xam saa nazar ñu nekk di boroom ak settantal xam-xam ndeysaan waman tajarrada képp ku futteeku li taahatin jóg ne da ngay topp yàlla aljalil yàlla may aji mag xabla tahallumin lu jiitu ngay xam lu faratay ak sunna ya kooku fa xumrun ab dof la laa nabil bopp amulam xel dof rek dafa doy ayib nga boole ca ñàkkam xel boobu baaxut mooy di jaamu ta xamoo ca la ngay jaamu yàlla dara jàngi leen mbaa ngeen déglu ñi boroom a xam ñu di leen xamal seeni farata ak seeni sunna yaa ngi jàng téereb Sëriñ Tuubaa bi ñu naan al jawharu nafis wurus wu sell wa ci xam-xam ca diine yaa ngi ci page 12 Sëriñ Tuubaa nee na wa man taxallama képp ko xamlu bila muallimi ci ku nekkul aji xam ngay xamlu ca moom te moom xamul dara yaa ngay xamlu ca koo xam ne du boroom xam-xam mu àqixin tey boroom ak dëggu ci xam-xamam xamlu woo ca kooka fa innahu naka kookee di xamlu ca ka dul boroom xam-xam soo waxami boroom ak demalee ak fekkalee dong la du xam dara ndax fa muy xamloo kooka xamul dara ba di ko xamal kon kooka moom du xam dara fajtahidoo na ngeen farlu fil hilmi ci sàkku xam-xam yaa ixwaani yéen saay bokk wataahati te ngeen di ko toppe almawla yàlla mi kilifa ga ndeysaan dee leen farlu ci sàkku xam-xam ngeen di ko toppe yàlla may aji màgg ji nguur bila tawaani ci lu dul ak yeexam talu aywa jóg leen jàngi jóg leen jàngi man faatuhu képp koo xam ne raw na ko alxilmu ab xam-xam maa taahaati ànd ak mu toppe xam-xam ba yàlla kooku fa saw fa yëxlëmu xal set naa xam la dal mamaati bu faatoo ba dugg ci bàmmel dina xam wal yaxtadil haabidu jaamab yàlla bi na roy bil mutabihiina ñay waroom ak topp
li sunnati rasoli ca sunnas muhammad alayhi salaatu wasalaam ahmadal lamin kay muhammad kay ku ñu wóolu képp koo xam ne julit nga del roy rasulullahi moomu roy ñay roy rasulullahi koo kii nga xam ne safihina mooy aji ramm suñu salla alayhi laahu yàlla ko yàlla dolli teraanga ak jàmm musalliman te dolli ko musalam ga wa kulli man dolli ko képp koo xam ne walaahu yaa nga ménganteeg rasulullahi di ko roy ngeen ànd di jaamu yàlla amin yal na yàlla nangu